ko këyitam kon kooku dafa illégal actuellement nii ñuy waxee biñ ko laajee lan mooy sa liggéey fii moom a gën a neex den ko ne Kaliphone lan mooy sa liggéey mu ne TikTok problème bi du lim wax tubaab bi ne TikTok mooy liggéeyam de waaye yéen sénégalais laay laaj lan la Kaliphone Sall nekkee ci TikTok bi lii ma la wax tribunal la dem ñu laaj ko lan mooy sa liggéey mu ne TikTok mooy liggéeyam ma laaj leen nag yéen li Kaliphone nekkee ci TikTok bi ndax bëgg ngeen koo def métier tontu bi mooy déedéet ndax fier ngeen ci moom tontu bi mooy déedéet ndax bëgg ngeen seen papa mel ni moom tontu bi mooy déedéet ndax bëgg ngeen ëmb juróom-ñeenti weer wasin lu mel ni Kaliphone lim nekkee ci TikTok bi tontu bi mooy déedéet ndax bëgg ngeen xarit bu mel ni Kaliphone tontu bi mooy déedéet maanaam 1000 questions su ma ko laajoon 1000 noo la moom de ba mu taxawee ci kanami àttekat bi dafa fier ne topp kaa ci TikTok bi di duul ba fajar jigéen ñi topp ko di wër muy yàq ay gor di saaga seen ndey lii mooy liggéeyam kon bés ni ki tey yéen sumay taalibe bu kenn waxati Kaliphone amul liggéey am na liggéey lan mooy liggéeyam topp kaa lan la ñu waxoon am na ay business Sénégal am na ay oto yéen a ngi fàttaliku du moo ko waxoon ne am na business yu mu dul mën a tudd moo ko wax di mu dem ba ci tribunal ñu laaj ko mu ne TikTok ay liggéeyam TikTok ñu laaj ko nag Kaliphone mu ne moom mu ngi seedeloo yàlla ne musta katt benn xale ci ñetti xale yi mu ne ki am 14 ans mineur la mu nga dajeek moom ci terrain ba moom Kaliphone mu ne mu invité mineur bi ci këram mu ne lu baax rek la ci jublu woon ak teraanga xam nga moom dafa am teraanga mu ne moom daf ko doon teral rek mu ne xale bi dafa am téléphone bu am problème mu ko doon yóbbu këram pour defar ko maanaam Kaliphone baax na mbaax goo xam ne gis na xale 14 ans ci gaar bi nii 14 years he said I never had sexual relationship with her or with the two others also referring to another 14-year-old minor whom he met at the train station and allegedly invited to his home as a good Samaritan to help her repair her phone du dëgg Kaliphone nee na dafa jël xale bu am 14 ans ci ñetti xale yi yóbbu ko këram parce que téléphone dafa am problème mu koy defaral ku dul sa xarit lan ngeen sekk lan ngeen wax ba téléphone bi am problème loo koy yóbboo sa kër yow TikTok mooy sa liggéey ana TikTok nga defar téléphone moom Kaliphone moo ko wax de maanaam lii tuuma lañ ko moom moo wax juge bi mu jàkkaar lool ne ko xale bi am fukki at ak ñeent nga xam ne mën naa jur ndeyam dama ko romb ci gaar bi daal gis ko nii tibbu xale bi yóbbu suma kër ñu ne ko loo koy doy bu ne defar téléphone am ki suma dëggee bugguma di saaga ndey man bugguma saaga de mais kii ku ko saaga ma tapp ma jem lii ma leen di wax da ngeen di dem Google ngeen di dem ngeen tàppe Le Mans maanaam kii baa ngi nii kiiwu français bi maanaam journal bi ko bind li ma leen di wax yëpp ci olof laa leen ko tekkil rek c'est juste olof rek journal baa ngi nii olof laa leen ko tekkil rek da ngeen di dem source Ouest France moo ko bind Ouest France moo ko bind lii ngeen di dégg ci olof moom ngeen di lire ci français waxuma lu bees dem leen Google dugg leen léegi ngeen def Ouest France da ngay fay nag 1 euro pour bokk mais article vrai bi man maa ngi ko yore ma yónnee leen ko ngeen xool ko bu baax non man moom du ma dem Telegram naan xool leen koy góor non du ma def loolu mais jëf ju bon ji article bi Ouest France bind leen xale bu am 14 ans 14 years of age yéen jigéen ñi benn question jur ngeen ak ma jël xale jakataan ko ndax
nit mën nga ko bëgg mën nga ko bañ waaye lu jaadul bu ci ànd ak moom koo xam ko 6 mois sursis 1 mois ferme ci kaso ngir dóor jigéen ak bëggoon a tëddee mu demaat ba France def ko ci réewum loi yéen ngeen di jigéen ay doom yéen ñiy jigéen te jur la wax yéen bàyyi responsable yi ndax ànd ngeen ci mag mu magee xale 30 ans war koo dimbale gàddu yóbbu këram tëj ba ñu lay dóor pullu la ko kaayu omelette ngay taxaw tribunal ñu lay tëj 2 ans gis ngeen yenn yi du mbiru TikTok yenn yi c'est humain nit la nit dama bëgg ngeen comprendre ne yëf yi nit la what is wrong will forever lu jaaduwul moom moo ko wax lii léegi nag tribunal bi daf ko tëj 2 at benn bi sursis la benn bi du ko tëdd kaso de den koy takkar bracelet mais li gën li gën a garaaw mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi France FIGAIS xaw ma ndax baax na xaar leen ma bind leen ko ngeen gis ko may leen ma nii ma bindal leen li may wax ngeen gis ko daf ma ñor xaar leen ma bindal leen suma français du ngeen ko mën a xam dafa métti torop parce que yéen bi ñu leen ne jàngiwu leen may leen ma nii ma bindal leen lii ngeen gis li may wax FIGAIS FIGAIS ok mu ngi nii fii nii den fa bind Kaliphone Sall maanaam 2 at yi ñu ko tëj kaso xam ngeen nu 2 at yi demee benn bi sursis la kum waxati wala mu defati ñu dëgg ko ci biir kaso gi bi bracelet électronique leen koy takkal 31 décembre léegi lii ngeen gis nii FIGAS xam ngeen mooy lan mooy képp ku nekk ci wàllu laalaate nga def ci lu luwaa bañ den la fay bind su dee Amérique den koy sex offender registered as a sex offender France lii lan mooy conséquence am dinaa ñëw wax leen lan mooy conséquence am léegi nag moom du tëdd kaso waaye 1 an dafay takk bracelet yaa ngi dégg 1 an daf koy tëdd bracelet 1 an den koy bàyyi xel beneen bi register neen ko as a sex offender léegi nag xaaral ma ñëw wax la lan mooy conséquence lii mais man nii rek ma ñëw nga comprendre ko bu baax fi ñu bind Kaliphone Sall nii muy ñi nga xam ne ci wàllum tëddante den ci def luñ def wut ñan leen fay bind mooy ñi violé ñi réeb ñi assault nit làmbu ween ni jigéen làmbu ay awram te amoo ci dura wala nga tëdd ak xale bu amul âge wala nga yéene woon tëdd ak moom wala exploitation prostitution loolu la Kaliphone def xale yu jaaxle xiif am bor nga war leen a dimbale gàddoo ci gaar bi yóbbu sa kër pour tëddee moom la ñuy wax prostitution related exploitation ci loolu leen ko jàppee loolu mooy crime am moom ak ngay filmer xale muy tëdd nga téye ko child pornography dañ la ci jàpp ak yenn crime yoo xam ne c'est violent enregistrement mën na doon automatique am na crime yoo xam ne boo ko defee France rek yow dugal nga sa bopp am na yoo xam ne juge moo lay bind Kaliphone Sall juge ko xool ba sàppali ko bind ko maa ngi ñëw
léegi beneen bi liñ ko jàpp ni ñaata temps la war a def benn weer ñaari weer ñetti weer ñaata temps la war a def su dee France bu dee sa cas sérieux wul 10 ans la mën a def kon Khaliphone Sall 10 ans ñu ngi ko bind ci ñi nga xam ne ci wàllum kattante ci France dañ koy defee jaarut yoon fukki at bu dee dafa sérieux ñaar fukki at ba 30 ans moom nag entre 10 ans ba 20 ans moom daf ciy nekk moom. léegi lan mooy obligation yi nga xam ne buñ la ci bindee comme fi ñu bind Khaliphone Sall lii moo gën a métti kaso sëñ Bada tëjuñ ko woon génnu demul Maroc demul yoonam man tëju ma woon génnu ma dew ma yoonam Ousmane Sonko tëjuñ ko nekkul premier ministre Lat Diop tëjuñ ko génn na mais binduñ kenn ci ne yow da nga doon katt ay xale wala di leen exploiter ca France Kali mooy premier sénégalais bu ma xam man buñ bind ci lii waxuma amul de bu ma xam man. léegi Khaliphone Sall sañatut a dëkk feneen France lu mooy mu déclarer adresse am ci police li may wax avocat laa jot tey waxtaan ceeg moom jël suma note di leen ko expliquer yéen ñi nekk France kenn du tegg li may wax. Khaliphone Sall sañatut a dëkk fenn ci France lu mooy ne day dem ba ci police bi ne man Kalidou Babali dama war a dëkk fii mu ñu déclarer adresse am ñu wax waa koñ bi ne allo ñëpp taxaw ñu ne leen kati xale ngi fi moytu leen ko bàyyi leen ko xel teg photom ci site bi uy ji police lii mooy cas bi garaaw te daf ko nëbb nit ñi ñëw naan noo katuma xam nga bracelet nag bracelet du dara même loolu dara ji kay mooy ñu registre la comme kuy foye ay xale lii mooy dara lii maanaam te ba léegi waxut ci lii daf ko tëb tey déglu naa ko enregistré naa ko mais bu ma ko déglu dama xam ne doon saw si xelu rek ma ne ko ok amul benn problème yow loo tabax suba bu guddi bu ma toogee benn 2 heures de temps mu yàqu parce que xam-xam yeeg niveau wax yi ñoo dul benn te ku ma déglu dégg moom bu ngeen ma dégloo ba live bi jeex mën ngeen fay jógee di live ay live di rootee ci li ma live te du ngeen fen du ngeen juum ndax man li jógee ci tribunal ye laaj avocat boole koog loi français teg ko di ko tekk ci wolof man live fu ma dee nekkuma fi naan nanga non yokkuma sax maanaam français bi rek laay wax ci wolof ngeen dégg ko léegi bés bu Khaliphone Sall amee beneen adresse bu police yëgul wala mu tuxu fu police yëgul wala mu tukki international police yëgul wala police woo ko ñëw loolu ci boppam rek beneen crime la failure to comply new criminal offense beneen offense criminelle la maanaam mu changé adresse te waxu ko police mu changé at dof lu rek ba changé adresse waxu ko police loolu ci boppam beneen crime la leer na léegi nag lan mooy désavantage yi nga xam ne moo koy xaar ci lii mooy Khaliphone Sall fu mu duggati ci àddina police français mu ngi koy bàyyi xel mënta toog rek disappear just like that mënatut a nekk fu mu dem mu dugg stade nga ànd ak moom ngeen doxantu ngeen dugg terrain Pape Mbaye maa ngi lay nuyu Mbaye ab géwél ga jaaykati or nga lu baax rek nga xam te réew mi den laa bëgg Mbaye bis bu la yàlla nattootee nga dem France ba ànd ak Khaliphone na nga xam ne police a ngi lay xool te Mbaye Sangoné Biram yow suma géwél nga dama laa bëgg bàyyil sa xel dégg nga sa xarit bi kat bind neen ko as a sex offender yow américain nga xam nga li may wax bugguma ku la taxal jaxasoo ba nga doon jaxasoo moom moytu ko police den lay topp dem Mbaye te den naan yow ni nga doonee nit ku baax looy def ak kii nga xam ne sex offender la looy tontu Mbaye léegi xaritoo gi yemale ko ci internet bi dégg nga ndeysaan nee na Biram maa la bëgg Mbaye ndaw si nu mu tudd xaw ma nan Arona ndaw si nekk France nu mu tudd Abi Arona waaye Abi bul yàq sa der ci lu ko jarut femme de classe nga nit ñi bëgg la sopp la loolu wóolu la yu ñàkk fayda yaa ngi ci ñàkkal fayda sa bopp moytu ko dégg nga man moom aw ma dara lu ma la wax franchement par la xanaa bëgg la rek ko relation jaru ko relation dëgg jarut mu ñëw internet
ni nga ci defee baaxul dégg nga mag nga da ngay seetaat sa taxawaay surtout mbirum internet bàyyi ci xel dégg nga Arona yow nit ku baax nga bàyyi ci xel dégg nga waaw dee ci bàyyi xel rek xam nga Mbaye sax moom ak Fat FCC ñoom bu kali nekkee jëfi doomaraam dañuy toog duñu wax mais abi Arona dëgg ba mu ëpp te ni nga ci duggee baaxul dégg nga te day tax xale yi léegi tey ñu génnee sa mbóot te mag nga li passé surtout li ñëw nii xale yi yëguñ mais gën a la defaraat sa toog romu ndey nga duma la. Kaliphone mën a tuta liggéey ci école Kaliphone mën a tuta liggéey toppatooyee xale Kaliphone mën a tuta liggéey sécurité di garder ay nit Kaliphone mën a tuta liggéey ci institution publique muy école muy hôpital muy lu mën a doon mën a tuccee liggéey Kaliphone mënta liggéey yenn liggéey gouvernement bi parce que saa yi xoolee background am dañuy gis ne kati xale la école institution publique non mënatu fa waaye nag sant ku bëgguta liggéey mënta liggéey nanguwuta liggéey nga ne ko doo liggéey kooku lu mu koy wàññi du ko wàññi dara bés bu ko yàlla natt ko ba mu xam ne 44 ans la am mu am jom di liggéey mënta liggéey du liggéey hôtel du liggéey hôpital du liggéey école du liggéey fu ñuy denc xale fépp fu xale yi di dajaloo 500 mètres Kaliphone waru koo jege daf ko war a sori ndax wóorut ak xale te fu mu mënti am dañuy xool background am te lii waxuma mën na koo tere am kayit de non mais na bokk ci li koy teree am kayit parce que français yi duñ la register as a sex offender ba pare naturalize la jox la seen passeport xalaatuñu ko léegi nag ban conséquence la am en tant que immigré bi mu doon moom mooy fu mu utati visa Europe ak Schengen ak Amérique ak Canada dootu ko am léegi Kali buñ ko delloo si woon mënta dem Canada ñaan leen visa buñ xoolee rek dañu xam ne kattoon na xale def na yëfu kattante bu bon France mën a tuta ndax kuy fooyee taati xale boo ko mayee visa mu dem ci beneen dëkk fooyee taati xale léegi nag moom du amati visa Kali pare na ci visa Gambie moom amul visa Sénégal amul visa ak Mauritanie mais fépp fu am visa ci àddina Kali mën a tut faa dem mu ngi 90% risque pour ñu déporter ko Sénégal mu dem ñibbi astafurlah kuy togg ñorle go waroo ree ku ñorle wut astafurlah diport bu fëgg leen seen nopp yéen ñi jaar Nicaragua mii buñ ma fi waree génnee man moom xam naa damay naan malaajoo rek ñu sul ma caaka njaay benn yoon génnuma man moom génnuma moom kaso Amérique yi des fois ma gënal ñibbi Sénégal maa ngi lay nuyu jaxate danga am dëj ma rus laa jaale moo tax jàpp ma woowuma la danga may woo kersa gi dëj ma lay bu ma bàyyi woo ma kersa gi dëj soo ma bàyyi ni duñ déggante di parce que dama yéeg xam ne sa papa moo gaañu moo tax ma rus niti kersa la maanaam ci gàttal 90% Kaliphone Sall dañ koy génnee France pas forcément dañ koy génnee non mais 80% de problème bi feek jeexul ci loi du mës a am permis maanaam resident permit nu mu tudd li ngeen di jox fa ay juróomi at nu mu tudd loolu lu tax ngeen di dugg ak a génn we call it permanent resident in English loolu nu mu tudd carte daf ci am problème avocat dëgg ak taxaw mooy tax mu am ko ak kaa bu dëgër comme mu amoon doom ji am autisme mu am problème nangam muy dimbale yaay ji nangam ak yooyu noonu maanaam kaabu titre de séjour pour Kaliphone am ko léegi ci France urgence ak maanaam ci gàttal mën nañu wax ne du ko am mais pas à 100% mën na am kaabu urgence bu am important ñu may ko
mais la procédure bi nit ñi di jaar non mënut cee jaar am ko loolu moom lii sax du xam-xam yéen xam ngeen ko di yéen waa France damay dimbale waa Sénégal comprendre mais li may wax yéen xam ngeen ko di xanaa mu demaat def recours ñu génnee lii ba mu set mu dugal mën na ko am mais feeg lii mu ngi fa des 10 ans 20 ans ba 30 ans du am beneen bi mënta dugal asile parce que doo dem di dugal asile di fooye taati xale français yi beneen bi bés ni ki tey na ngeen xam ne Khalifa Sall du fu ko neex dem du waxtu bu ko neex dem ba pare France niñ ko bindee nii France daf koy yónnee Allemagne yónnee ko Hollande yónnee ko Suède yónnee ko Norvège yónnee ko Angleterre